après. baa ngi dégg waaw garaaw tooñul. après tooñul waaw tooñul. ma dem jënd ni fri ni def ko ci mu xaw a bàyyi tuuti ma ne waa ji ni fri ni comprimé waxaat ma tur bi waxaat ma. ni fri ni xam nga. non xam sa mbër moom kumpa la woon ci man may wax dëgg yàlla xam sa mbër moom non ñoom ay boromi doole lañ. xam sa mbër ñoo rew guy. mais man maa ngi doog xam léegi lu RTV man xam naa ko bu baax. maa ngi invité Sénégal yëpp émission xam sa mbër jeudi 22h émission bi maa invité ñëpp ñu ñëw seetaan émission xam sa mbër ñu xam lan la guy gi ku mësul gis lu guy gi yor wala lu guy gi denc biiram ak bitim na nga seetaan émission bi 22h incha allah di nga gis lu bees tàq ak RDV mooy sunu télé.